yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. ba 4 heures ma 3 heures mu yeewu julli tàllal ay loxoom borom subhanahu wa taala ne ma dama am nit sàngam yàlla dana ko fayal wallahi da ko fay wallahi da ko fay ndax yàlla du wax lu leen moo ne ud'uuni astajib lakum woo leen ma wuyu leen la wax sunu appareil yi sax koo ci jaawalul am yorom soo ko wooyee même Amérique dana la wuyu waxulaa suñu borom subhanahu wa taala lam yalid walam yuulad mooy jur kenn te kenn juru ko mooy amul cosaan amul banqaas amul cosaan mooy amul ay baay amul ay maam mooy kenn juru ko waaye lam yalid amul ay bànqaas mooy amul ay doom lii nag ku ci mën a mucc ci àddina amu fi muy koo xam ne mucc ci bànqaas mucc ci ay cosaan déedéet mu tekki ne kenn ko doon saam nawle amut wala mu yëppul la mu ku ko ahad kenn du saam nawle loolu lu xalis la kon yàlla na yàlla sama borom may tawxiid yàlla na yàlla may tawxiid yàlla na yàlla dëggal tawxiid ci suñu xol ba bu ñu wuyu yàlla baat bi gën a kawe ci àddina muy baatu laa ilaaha illallah yàlla defal ko jàppal na ko suñu wàll yi noonu ñaanal képp koo xam ne daana taxaw fii tàmbalee ci suñu bàyyi sëñ Mouhamadou Bachir rahmatullahi alayhi maa ngi fàttaliku benn bis wax ji mooy wax ji luñ daan tuddee kàddu mag ñi ma di ko diglu rajo Walfadjri sëñ Haadi Touré di ko wax di firi qul limanil ardu ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء ويجير ولا يجر عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون ما يجير ولا يجر من يوفق sama wayjur wu toog moom mu tëdd si ma ne ko sëñ bi ndax yaa ngi di roy mu bëri toog daa toog keroog ñu ne maa ngi koy livré waaye kii wax rek li ñuy wax du waxi la ko ma ne ko sëñ Haadi Touré la mu ne ma xaalis da ngaa def ne kullu yàlla ñu dee jotaay boobu xamatoo lu xew da ngaa def ne kullu yàlla ñu ci la ko wax sëñ Moussa sëñ yàlla yàlla yërëm yal na yàlla yërëm yal na yàlla leeral bàmmeelam ci yëf yu wax yi nga xam ne bàyyi na ko sëñ Mouhamadou Mbacké Ndiaye noonu la koy ñaanee waaye noonu la ñuy ñaanee tam sëñ As Ban Ndiaye ndax lu mën si koo xam fii mu nekk nii kenn mu fee jàkk jiire yi yaakaar naa ku ko mën a fàttee jàkk ji fàttewu 4 heures la daan jóg ci guddi te xam ngeen ne 4 heures bàyyi ko ay nelaw lu jafe la noddam 4 heures lañu daan jóg di yàlla na ko yàlla fay loola yàlla na ko yàlla fay loola su ma jubloo ak dugg na ci lim ay tur day bari lool waaye kon ma jeexale ñaan sëñ jiiri Njaay yàlla saa borom dina bàyyi te mbooleem koo xam ne ab jullit la ñëw fii yàlla xaral la say bakkaar ak ñi nga xam ne nag dañoo julli démb ak ñu julli tey ñoom ñëpp soow la mën naa ñàkk ndax yàlla ñenn la ñuy jaamu te kenn ku ne la nga def yi daan da ngay bëgg yàlla na ma yàlla yàlla na ñëpp ndax seen ànd dafa bëri doole lool da ngay julli ba àggal wala di ko nekkaat ci dara sa bopp moo xam ne loola mooy far sax la nga faroon ante lu baax yëpp loolu xam yàlla yàlla na ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.